kon bu ñu waxee sarti julli juróom yooyu la mooy nga laab ci xadas mooy boo waree jàpp nga jàpp boo waree tiim nga tiim boo waree sangu farata nga sangu farata laataa ngay julli ñaareel bi mooy sa yaram na laab sa place bi ngay jullee na laab sa yére na laab ñetteel bi mooy na nga suturaal sa awra mooy bu dee jigéen na nga sol loo xam ne dana muur sa awra bu dee góor it na nga sol loo xam ne dana muur sa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ني دين زيارة باخ di ñëwaat ak yéen ci duruus yi nga xam ne tàmbali nañ ko ci téere bi nga xam ne mooy ad-duruus al awwaliya tey nag insha allah ñu war a tàmbali sunu maana juróomeelu jataay damay bëgg lu mu gàtt muy mat 30 minutes ñu di ko ci yamale waaye yenn saa yi mooy loolu doo am temps wala téléphone bi yenn saa yi mu indi jukke yi looyeen noonu daal da ngay waaru bu ko defee kon tey ñu war a jàngale li nga xam ne ak tayammum ci la war a tàmbalee muy tiim bu ko defee kon niñ ko baaxoo waxee rek képp koo xam ne ñu doog a jot nga abonné aimé te di ko partager muy yaatu ci groupe yeeg daara yeeg fépp rek incha allah mu laajte ne maa huwa tayammum lan mooy tiim maa huwa tayammum lan mooy tiim nga ne at tayammum huwa moom mashul wacci mooy raxas xarkanam mooy masaa xarkanam wala yadayni ak ñaari loxo lil mirfaqayni ba ci ñaari conce bi turaabin ci suuf taahirin lu aji laab badalan mu remplacer nag mooy mu wottee an lu doy wala si jàpp awil xusli wala sangu waaw tiima ngoog loolu mooy tiim nee na tiim mooy masaa sa xar kanam ak sa ñaari loxo ba ci conce loolu mooy tiim te nga defe ko suuf su laab wala lu xeetoog suuf dégg nga loolu mooy tiim yiñ mën a tiime moom jàngaloon nañ ko ca laxdar yi waaw moom li taxoon ma njëkkee laxdar yi mooy laxdar yi dafay téere bu gàtt waaye daanaka dafa tënk lu bëree bëri moo tax bi ma ca nekkee ma doon ko faram-fàcce voilà boo toppee laxdar yi moom da nga gis ne yooyu yëpp leeraloon naa ko moo tax yii du ma ci taxaw kon tiim moom mooy masaa sa xar kanam ak say loxo parce que conce ya looy tiimit suuf su làpp tiim nag nee na dafay remplacer jàpp wala mu remplacer sangu farata dangaa war a jàpp amoo ndox dégg nga wala yu demee noonu dana ko wax sax ci kanam bu ko defee nga tiim mu remplacer njàpp ma wala nga war a sangu farata amoo ndox wala mënu koo jëfandikoo nga daal di tiim mu remplacer loola muy sangu sa farata ba voilà loolu moo tax tiim dafay taxawaay yooyu donte nag tiim moom du yëkkati am toj tiim déedéet maanaam par exemple ki nga xam ne dafa amee janaba waroon a sangu farata ñu ne ko da ngay tiim teewut janaba ji mi ngi ci moom ba léegi de tiim mooy li lay permettre rek pour nga mën a julli daal dégg nga mais tekkiwul ne boo tiimee janaba ja dem na déedéet teewul bis boo amee ndox da nga war a sangu farata waaw loolu lu mat di leeral la maa hiya mujibaatu tayammum yan ñooy yi waral tiim lan moo war a tax nit ki dem tiim question bu am solo la lan moo war a tax nga tiimi est-ce que dalay neex rek nga tiim damaa yàkkamti dégg comme ñu jigéen ñi def rek damaa yàkkamti wala awma temps wala ña ngi may waaj a raw dégg nga daal di dem tiim looloo tax ñu war a tiim loolu la laaj maa hiya mujibaatu tayammum yan ñooy waral tiim mujibaatu tayammum way waral tiim salaasatun ñett lañ nee na yi war a tax nit ki dem tiimi ne fi ñukk jàpp ne fi ñukk sangu farata dem tiimi li war a tax nit ki def ko ñett rekk la ba ca njëkk mooy faqdul maa i ñàkk am ndox waaw ñàkk am ndox man dama amul ndox te xam nga sangu farata ndox a koy def jàpp ndox a koy def léegi man war na maa sangu farata wala war na maa jàpp aw moom ndox te julli jot na kon dama amul ndox bu ma amoon ndox damay jàpp bu ma amoon ndox damay sangu farata mais aw ma ndox te julli jot na ñu ne ma tiimal te julli waaw tiim bi moo may permettre ma mën a julli waaw
kon boobu mooy bu njëkk bi damaa yor sama dute nii nag li naan moo tax yenn saa yi may taxaw alxawfu ragal min wuquwaay maradin ci tàbbik tawat ci sosub tawat wuqoo mu ngi jóge ci waqan bi fi dal na tàbbi na alxawfu min wuquwaay maradin mooy man dama am feebar boo xam ne bu ma laalee ndox mi bu ma ko jëfandikoo mën na koo yokk dégg nga par exemple am na ñoo xam ne tey ci jamonoy sedd par exemple buñ laalee ndoxum guddi seen yaram bi day tàng da leen indi feebar te man ma war a sangu farata te léegi man bu ma sangoo farata ndox moom yi ma jëfandikoo mën naa tax feebar dal ma walla feebar bu ma amee woon mën naa tax loolu yokk ko dégg nga xam bu waroon a tane ci ñetti fan léegi ci juróom-benn fan lay tane par exemple te la koy waral mooy jëfandikoo gi may jëfandikoo ndox mi kon bu dañ naan ma bàyyil fi ndox mi te dem tiimi waaw mooy ndox mi mën naa sabab tawat walla mu mën a yokk tawat ñaar yooyu boo ci mën a am dañ naan la bàyyil ndox mi te nga dem tiimi loolu mooy ñaareel bi xaw fu xurujil waxtu ragalu génn waxtu yi mooy man bi may amum ndox di mën a jàpp dafa fekk waxtu wi tuutee ci des waxtu moom jàngale woon nañ ko ca laxdari yu moom it fan la waxtu tisbaar tàmbalee ak fan la yam tàkkusaan fu mu tàmbalee ak fan la yam timis fu mu tàmbalee ak fan la yam gee suba kenn ku ne fan nga tàmbalee ak fan nga yam loolu jàngale woon nañ ko léegi nag bu dee man damaa dem ba waxtu wi waaj jeex nga xam ne bu ma fi nekkee di sangu wala may jàpp wala ma pare waxtu wi daal di jeex tàkk kon pour njëkkanteeg waxtu woowu yi man damaa dem daal di tiim pour daal di julli kon ñett yooyu moo war a tax nit ki bàyyi fi ndox daal di dem tiim bu njëkk bi mooy damaa amul ndox kooku aw lay la wala am naa ko ndox kat waaye ndox mi mënuma koo jëfandikoo parce que feebar a nekk ci man wala yu demee noonu wala mën naa sax tax sax ma feebar par exemple rek ki nga xam ne moom sedd dafa sedd te moom dafa ragal sedd mënta sangu ndox mu sedd kooku mënu ko jamonoy sedd mënta sangu ndox mu sedd dégg nga mënu ko bu ko defee boo moytuwul mu hôpital lay ximbali ko te léegi amul lu mu tàngale ndox mi te war naa sangu farata kooku kenn du ne ko demal nga sangu farata parce que bu sangoo farata mën na faa dee léegi dañ naan ko yow demal nga tiim parce que mën naa am sangu laal gim laal ndox mi dara juddoo ca loolu dañuy daw kon bu dañ naan ko gannaaw bu amoo loo ko tàngalee bul jëru nga di ko sangoo ak donte sax borom lax dëri waxoon na ne waroo def sax luy waral sax nag ngay sangu farata waaye yooyu moom juru tax kon bu njëkk bi mooy amoo ndox ñaareel bi mooy am nga ndox waaye ndox mi mënuma ko jëfandikoo ñetteel bi mooy damay ragal waxtu wi jeex waxtu wi dafa cate daal dafa cate bu fi nekkee di sangoo yu demee noonu mën naa am waxtu wi daal may raw daal di jeex bu dee ci masab bi moom dañuy wax ne dabu waxtu moo gën dabu làpp ma hiya faraidul tayammumi yan mooy faratay tiim ma hiya faraidu tayammumi yan ñooy faratay tiim faraidu tayammumi faratay tiim samaniyatun juróom-ñett la nee na tiim ay farataam 8 la juróom-ñett niyatu istibaaxati salaati mooy yéenee dagandoo julli loolu mooy bi ci njëkk yéenee dagandoo julli mooy faratay tiim ba ci njëkk tiim bi ngay tiim da nga yéene dagandoo julli parce que yéene tiim bi mooy tax nga mën a julli parce que yow jàppoo sanguwoo farata kon il fallait que nga tiim pour mën a julli loolu nga yéene ko waaye doo yéenee yëkkati am toj parce que tiim du yëkkati am toj loolu waxoon naa ko da ngay yéene dagandoo julli waaw dëgganut ma julli parce que awma jàppuma sanguma farata léegi lan moo may permettre ma mën a julli tiim bi mais tiim bi yëkkatiwut am toj déedéet teewut toj ma nekkoon fi yow mi ngi fi yow ba léegi tiim bi dindiwu ko de dégg man damaa toj da dugg ci wana wi saw wala yu demee noonu sama njàpp toj na julli jot
mënumaa jëfandikoo ndox ñu ne ma tiimal téewul toj ma nekkoon ci man ba tax ma war a jàpp toj mooma mi ngi ci man ba léegi am toj ndox moo koy dindi mais suuf du ko dindi moo tax kon da ngay yéenee dagan loo julli bu dee tiim bi da ngay wër kaaba nga yéenee dagan loo wër kaaba bu dee tiim bi da ngaa bëgg a laal alxuraan tax ngay tiim nga ne dama yéenee dagan loo laal alxuraan la tax ngay tiim as-sa'idu pàkk ba at-tahiru bay aji laab pàkk bu laab mooy place boo xam ne mënees na caa tiime mooy suuf wa ajza al ard wa ajzaul ard loolu mooy tënk bi mooy suuf ak xeeti suuf yi mooy xeeti suuf yi mu suufoo mënees na caa tiim suufu beeñ la suufu tefes la suufu joor la suufu saxara la li ñuy wax saxara désert dégg nga suuf su weex la suuf su xonq la suufu ban la suuf yi yëpp a mën a tiim suufu kel la lu suufoo mënees na caa tiim su ñuul la su weex la su xonq yëpp mënees na caa tiim wala yoo xam ne dafa bokk ci xaaji suuf yi mel ne mbell yi nga xam dafay nekk ci biir suuf dégg nga wala lu mel ne doj yi nga xam ne daju dënn yi wala doju asamaan yi kii yi nu mu tudd géej gi laa bëgg a wax wala doj yi nga xam dafay nekk ci suuf si carrière dégg nga li fi doomu aadama jëlu ko soppi ko rek changé ko rek wala mu jël ko moom ko rek mënees na caa tiim dégg nga waaye carrière bi bu dee doomu aadama dafa dem gas ko jël ko moom ko teg ko ci magasin di ko jaay bu boobaa yow mënatoo caa tiim bu dee daf ko jël it yóbbu ko ca machine ba toggaat ko defaraat ko ca usine ba tey doo ko mën a jëfandikoo kon pàkk bu laab ci farata la ci tiim ak darbatu dóor ba al ula ba aji njëkk dóor bu njëkk bi mooy teg bi ngay teg sa ñaari loxo ci li ngay tiimee rek loolu la jublu ci dóor voilà xam nga teg bu njëkk bi nga xam ne ci ngay masaawi sa xar kanam teg boobu moom it su maanaam farata la mënta ñàkk masul wacci ak masaa xar kanam masaa sa xar kanam moom it farata la mënta ñàkk masul yadayni lil koo xay ni masul yadayni ak masaa ñaari loxo ya lil koo xay ni ba ci ñaari tikku jar ya maanaam nga masaa sa loxo yi nii fii ba ci tikku jar bi nii moom it farata la bu dee ci tiim mënta ñàkk alfawru gaaw gaaw mooy tiim bi nga defandoo ko wenn yoon boo tàmbalee bul ko dakk du xoolul waxti salaat ak tàbbi waxtu julli bi bala ngaa tiim bisimilah day fekk waxtu julli jot mais mënoo tiim avant waxtu julli di jot dégg loolu ba tey mënta ñàkk kon bala ngaa tiim faaw day fekk waxtu wi dugg waxtu julli bi nga xam ne moo tax ngay tiim waxtu boobu daf war a fekk mu dugg ba pare ittisaalu salaati ak jokkub julli ga bi ci moom mooy maanaam tiim bi ak julli gi dañoo war a jokkaloo dañoo war a taqaloo dégg nga da ngay tiim ci saa si nga daal di julli mais li jàpp nangu nga xam ne mën ngaa jàpp avant waxtu wi di jot nga toog xaar waxtu wi bu jotee buñ noddee nga toog ba julli jot nga julli loolu jàpp mën na ko mais tiim mënut ko tiim bala ngaa tiim faa waxtu wi day jot ba pare it dafay jokkaloog julli gi mooy da ngay tiim ci saa si nga daal di kàbbar julli ci saa si mais mënoo tiim ba pare par exemple ñu nodd rek nga daal di tiim toog di xaar julli gi loolu bu dee ci masab bi moom tiim nangu ko kon yooyu yëpp dafa bokk ci faratay tiim mooy kon nga yéenee dagan loo julli pàkk bu laab bi ak teg bu njëkk bi ak masaa sa xar kanam ak masaa sa ñaar loxo ba ca conce yi ak gaaw gim la wax ak bala ngaa tiim fekk waxtu wi tàbbi ak it tiim bi nga jokkale ko ak nga taqale ko ak julli gi tambihun mu ne lii ak yeeta la tambihun lii ak yeeta la mu ne tambihun lii ak yeeta la laa yu salla defut julli bi tayammumi ci ab tiim illaa fardun dara ab farata waaxidun bu di benn nee na lii nag benn bàyyi xel luñ war a bàyyi xel la lu ab sew sew la mooy tiim benn farata lañ ci mën a julli tiim benn farata nga ci mën a julli tey boo doon da ngay fay nga war a julli juróomi julli bu ne da nga koy tiimal mais mënoo tiim comme ni jàpp mën nga xam ne mën ngaa jàpp benn yoon nga julli ci ay julli farata yu bari loolu tiim mënu ko tiim moom julli farata benn la ci mën a tiim boo ci jullee farata bi ba pare tiim boobu dégg nga expire na maanaam kii na jeex na mënatoo caa julliwaat farata pour nga julliwaat beneen farata faaw da ngay tiimaat
mooy kon tiim benn farata lañ ci mën a julli. wa sunnatu ak sunna waaye init tasala neem jokk na bi ci moom wa kazalika ni ki noonu la an nawaafilu naafila nee na tiim it gannaaw boo jullee farata mën nga caa julli ay jullik sunna mën nga caa teg ay naafila waaye ci sartu maanaam tiim bi day jokkaloog jullik farata googu yi maanaam par exemple dama tiim julli gee waaw tiim naa julli gee waxtu farata maanaam farata la ma tiim ko julli ko ba pare bu ma paree mën naa cee teg safa ak witar te du jar may tiimaat même tiim bi ma tiimal gee mën naa cee teg safa ak witar waaye nag day jokkaloog julli gi mooy bu ma sëlmalee gee rek ci saa si damay jóg taxaw daal di def safa ak witar mais du ma sañ julli gee ba pare nekk fa naan damay lawraat ak damay waxtaan ak damay nangam ba mu neex ma ne damay julli safa ak witar te du ma tiimaat déedéet loolu tiim bi du ko mën maanaam tiim boo ci jullee farata ba pare mën nga caa teg naafila mën nga caa teg julli sunna loola mën na nekk waaye nag dañ cey sart na toftaloo am na sax ñu cey sart ne nga yéene waale woon ko ca ba ngay tiim sax nag waaw kon loolu ab sew-sew bu mat a bàyyi xel la rek tax mu tudde ko tambihun maa hiya mustahabaatu tayammum yan mooy yu ñu soppi tiim yi nga xam ne dañ ko sopp ci tiim yooyu yana mustahabaatu tayammum yu ñu soppi tiim salaasatu ñett la yi nga xam dañ ko sopp ci tiim nekk loo xam ne ay ngëneel la nee na loolu ñett la ak tasmiyatu mooy wax bismillah ba ci njëkk mooy booy tàmbali tiim bi nga wax bismillah dégg nga kon loolu ngëneel la lu ñu sopp la taqdiimul yadi ak jiital loxo ba al yumna bay ndeyjoor xalal yusra ca càmmoñ ba ñaareel ba mooy nga jiital sab ndeyjoor ci càmmoñ bi mooy bi ngay masaa loxo da ngay njëkk a masaa ndeyjoor bi doo ko teg càmmoñ ba maanaam jiital gi nga jiital ndeyjoor bi doo ko def càmmoñ bi loolu it ngëneel la taqdiimul a'la ak jiital la gën a kawe alal asfali ca la gën a suufee maanaam kon toujours da ngay tàmbalee ci kaw di wàcc dégg nga du am kaw ak suuf dangay tàmbalee ci kaw di wàcc loolu ba tey ngëneel la maa hiya nawaaqidu tayammum yan mooy way firi tiim yan mooy yi nga xam ne léegi boo tiimee ba pare mu dal la tiim booba yàqu na yan mooy yi yàq tiim daal nawaaqidu tayammumi way yàq tiim hiya moom nawaaqidul wuduy mooy way firi njàpp mooy yii firi tiim ñooy firi njàpp waaw wala kon yii firi njàpp voilà nga ne yii firi njàpp mooy yii firi tiim lépp luñ ne la day yàq njàpp loola day yàq tiim waaw nawaaqidu tayammumi yii firi tiim hiya ñoom boo leen bëggee xam mooy nawaaxidul wudu yay firi njàpp yañ na la woon day yàq njàpp yooya rekk mooy yàq tiim kon lépp luñ ne la day yàq njàpp égal day yàq tiim wa wujudul maayi ak amul ndox xabla duxuli njëkk tàbbi ga fi salaat ci julli ga in kaana isa kaana nem nekk na al waxtu wa muttasian di aji yaatu bokk na ci am ndox avant ngay dugg ci waxtu wi ngay dugg ci julli gi te fekk waxtu wa yaatu man par exemple dama amutoon am ndox xam nga loolu bokk na ca laya dégg nga da ngay tiim lan moo la tax di tiim man dama amul ndox ñu ne ma garaawul amul problème ma tiim ba pare laataa ñuy julli ma daal di amul ndox dégg nga ma daal di amul ndox te waxtu wi yaatu na kon boobaa tiim ba ma tiimoon yàqu na voilà am gi ma am ndox rek yàqu nay tiim te xam nga ne loolu yàqul njàpp moo tax ñu daan léeb naan mbaam ngëex julli yàqu dégg nga mbaam ngëex julli yàqu maanaam mbaam ma da nga ko dégg mu ngeexal rek julli ga daal di yàqu waaw waaye dafa nekk di julli te ba muy julli da yàlla daa def daa amutoon ndox ba tax mu tiim di julli waaw ba tax mu tiim di julli waxtoo yaatu na nag ba mu nekkee ci julli ga nag far daal di dégg mbaam ma nga xam ne moo rooti woon daal di commencé ngeexal di ñëw
kon xam ne kon léegi mbaam ma indi nam ndox léegi julli ga yàqu na parce que tiim ba moo yàqu alhamdulillah kon mu ñëw ci ad-darsu ath-thamin muy juróom-ñetteelu leçon bi mooy numéro 8 as-salaatu ne nag day indi julli gannaaw ba tahaara jàllee tahaara muy làpp ci ñett lay dugg at-tahaara gannaaw bañ ko séddalee ci ñaari xaaj muy at-tahaara al-ma'iyya wa tahaara at-turabiyya laabug ndox ak laabug suuf laabug ndox ñaar la muy jàpp wala sangu farata laabug suuf benn la mooy tiim kon ñett yooyu ci ngay laabe benn nga jàpp wala nga sangu farata wala nga tiim gannaaw ba ñett yépp nag jàngal la ko kon nag mu daal di ñëw ci as-salaatu julli dafa nekk lu rëy dafa nekk lu màgg moo tax gis nga dañ koy laytaayal ak laab faaw ak laab da koy jiitu moo tax mu jàngal la ko détaayal la ko gis nga nag doo ko indi mbir mi taxoon nag ngay laab muy as-salaatu julli maa hiya salaatu lan mooy julli as-salaatu julli fi luxati ci luxa buñ ko waxee ad-du'a mooy ñaan wa inda al-fuqaha yi buñ ko waxee ca fuqaha yi way dégg fiq ya xurbatun mooy ak jegeñ la wala ak jaamu yàlla la fi'liyatun gi ko jóg jëf zaatu ihraamin lu di borom armal wa rukohin ak rukon wa sujudin ak sujud wa takbirin ak kàbbar wa taslimin ak selma nee na as-salaatu moom bu ñu ko waxee ci luxa mooy ad-du'a wu ñaan dégg nga mooy du'a wu ñaan léegi nag boroom xam-xamu fiq yi moom bu ñu nee as-salaatu ñoom luñ ci jublu waaw al-fuqaha ñoom bu ñu nee salaatu luñ ci jublu mooy ak jaamu yàlla goo xam ne nit ki da koy def te jaamu yàlla gi jëf lay doon nekkut wax bu ñu nee fi'liyatun mooy action la lu ñuy def la kon ak jaamu yàlla la goo xam ne dañ koy def sa cër ñoo koy def mu am ay armal am rukon am sujjóot am kàbbar am it li nga xam ne mooy sëlmal kon jaamu yàlla googi moom la ñuy tuddee li nga xam ne mooy as-salaatu waaw kon jaamu yàlla googi moom la ñuy wax as-salaatu ne ak jaamu yàlla goo xam ne day am jëf la yu am armal am rukon am sujjóot am sëlmal jàng yooyu ak kàbbar ya maa hiya suruutu sixati salaati yan mooy sarti wérug julli yan mooy sarti wérug julli kon maa hiya suruutu sixati salaati yan ñooy sarti yi tax julli wér léegi daal di wér suruutu sixati salaati sarti wérug julli xamsatun juróom la sart yi nga xam ne ñooy tax julli gi baax nee na yooyu juróomi sart la neex na ah Mohamed neex na dégg nga sart yi tax julli gi wér juróom la at-tahaaratu ba ca njëkk mooy ak laab minal xadasi ci am toj waaw sart yi tax julli gi baax ba ca njëkk mooy nga laab ci am toj bu la jàpp waree nga jàpp bu la sangu faratee waree nga sangu bu la tiim waree nga tiim loolu daal bala ca war moom def nga ko loolu kon laab nga ci am toj tahaaratul badani ak laabug yaram wa saw bi ak yére wal makaani ak bërëb mooy place bi minan najaasaati ci ay sobe ñaareel bi mooy saw yaram na laab sa yére yi ngay sol di julli na laab sa place bi ngay taxaw pour julli na laab ci sobe ñoom kenn taxu ci sobe kenn amu ci sobe daa loolu mooy waaw papam jeex na loolu mooy tahaara al xabas nga laab ci xabas sitrul awrati ak sutural awra sutural awra mooy nga sol loo xam ne dana muur sa awra ba tey loolu mënta ñàkk bokk na ci sart yi tax julli gi baax duxulu waxtu salaati ak tàbbi waxtu julli wi papam jeex na papam dugg waxtu julli wi mooy
bi ngay julli na fekk waxtu julli bi jot par exemple actuellement ni nga xam ne gée moo jot bu ma ñëwoon ne damay julli suba dégg nga wala tisbaari suba ñëwagul léegi mais léegi damay jiital waaw suba daal ñëwagul waaye xaaral daal ma julli dégg nga 5 prières yëpp nga xam ne bu subaa man damay yendoo nelaw amul problème voilà wala suba daal damay tukki dégg nga julli yi ma war a julli yëpp naa ko julli tey bu ko defee loolu baaxul du baax parce que julli gi waragu la waaw julli bala laa war day fekk mu jot waaw lu la waragul naka nga koy defee kon boo ko jullee it du wérut baaxul waaw par exemple tey boo dee woon tey yàlla du la laaj julli yi nga waroon a julli suba kooku waragu la de bu yàlla du la ko laaj julli yi nga waroon julli démb kay la lay laaj ndax julli nga ko wala julli ko istiqbaalu xiblati ak jublu xibla sart ba ca mujj mooy nga jublu xibla waaw fa wallu wujuhakum satral masjidil haram jublu xibla papam jeex na julli xibla moom dafa bokk ci sart yi tax julli wér kon yooyu sart mooy tax julli wér ba ci njëkk mooy laab ci xadas ñaareel ba mooy laab ci xabas bu ñu waxee laab ci xadas mooy jàpp wala sangu farata wala tiim bu ñu waxee laab ci xabas mooy sa yaram laab sa biir yi ngay sol laab sa place bi ngay jullee mu daal di laab bu ñetteel ba mooy suturaal awra ñeenteel ba mooy dugg waxtu wi juróomeel ba mooy jublu xibla am na sax ñu cay yokk baneen waaye loolu yaakaar naa asmaa yu bee ñu doon leeral wax na ko mooy bàyyi ay wax wala ay jëf yu bari te bokku ci julli gi ala man ci kaw kan tajibu lay war asalaatu julli kan la war ala man tajibu salaa dégg nga tàngul daa tàng julli kan la war tajibu dana war asalaatu julli ala kulli muslimin ci bépp jullit baalixin bu aji kàllafe aaxilin ko aji xellu nee na wa ala kulli muslimatin ak ci bépp jullit bu jigéen it kasaalika ni ko noonu la nee na julli moom dafay war ci bépp jullit boo xam ne nekk na mu kàllaf ba pare am na xel bépp jullit boo xam ne mu kàllaf nga ba pare am xel nee na kooku julli war na la moo xam góor nga moo xam jigéen nga julli kon dafay war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen ci kaw ne ab jullit nga muy benn ñaareel ba ngay ko am xel ñetteel ba nga nekk mu kàllaf kon boo nekkul jullit moom yaa xam bu dee ne ab jullit nga waaye amoo xel comme ab dof kooku dara waru ko wala ab jullit nga waaye da ngay xale nekk goo ku majeur ba tey mën ngaa julli mais julli waru la ndax nekkul lu la war moo tax sax wa ala wali sabi war na kilifa xale bi an yamurahu mu digal ko bis salaat julli li sabin sinina ñeel juróom-ñaari at kon sax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon mooy seen doom yi xale yi bu ñu amee juróom-ñaari at nañ leen digal ñuy julli waaw kon loolu yow mi nga xam ne yaay kilifa ak xale bi mooy benn ngay waajuram mu ko yor wala ngay maanaa yow mi koy jàngal dégg nga boo amee juróom-ñaari at wala yow mi ko yor daal nga xam ne yaay kilifaam maanaa boo amee juróom-ñaari at nee na nga koy digal muy julli bu nangoo julli baax na bu nanguwut julli it mais deg ko digal daal di ko booy julli ngay fexe muy julli comme yow di ànd ak yow ak yu demee noonu kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu incha allah bu ko defee leçon bii di ñëw ñu tàmbalee nag ci li nga xam ne mooy faratay julli mu daal koy tudde faraidu salaa muy faratay julli kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sant lépp lu ci def ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.